never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make it. loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk. mais bu arbitre sifflé di nga xam ne Zoss moo la mun moo la ëpp doole. Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting nga fast. xam ne le 18 incha allah na la Liss Ndiago gunge na la Siteu gunge na la jàmm goon gunge looloo may gënal di des man ak yow si liggéey géew bi arbitre sifflé ma wala ni ma la mënee wala la maa la fu doole maa dàq xeex maa dàq bëre te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi. waaw na ma waa jàmm gën gunge dinañ ma gunge incha allahu rabbi mais yow na la waa Tëngéej gunge waa Parcelles gunge la bu arbitre sifflé dinaa la duma dinaa la daan bu soobu suñu borom. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. acca jërëjëf mbokk internet yu Jàmmaarloo TV sunu xalaat TV mbokk yi ñi nga am mbégte kontaante di leen toppal lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu làmb la tey nag mbokk yi dañoo ñëw seet si benn xale benn ndaanaanu làmb muy Issa Mbeur Issa jam ñaajo laa ñëw de Benteñe fii mooy jam ñaajo Benteñe en tout cas dëkk bu neex la mais sori na de en tout cas muy waaj combat boo xamante ni kii kan moo ko tëgg Prési waaw Prési production moom moo ko tëgg muy am le 4 juillet fële ci arène nationale ki ngay bëreel nu mu tuddati sax. point final waaw point final borom yëmbal buun gars yi point final bu yëmbal ak xale bi nga xamante ni mooy bàyyeekoo jam ñaajo Benteñe muy Issa Mbeur Prési production daal di koy taxawal. muy am le 4 juillet ci arène nationale muy combat amateur combat bu neex ba tax ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp mais gis ngeen Issa Mbeur lim mobilisé ci émission bi rek barke borom Touba xale bii bu leen nee dinaa mobiliser arène nationale le 4 non man dinaa ko gëm mais Issa maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ginnaaw baatu onze billah bismillah inna wali yàlla dama wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall gàcce ngalama Baye Sidi Mbacke Alxuraan sama nijaay sama sëriñ sama wasila waaw di la nuyu yow suñu grand Ndiaga di nuyu ki nga àndal suñu grand Souleymane waaw di ñëw rek comme ni ñu ko defee chaque jour sama lim national bi waaw fogole séeréer mi xay simna nuun ke xatuna réseau de Diourbel département de Bambey commune de Ngoy Aliou Sylla village Batal quartier Tokorak o ɓiy nuun o ndaan nuun o ndoko nuun oxey simna nuun mi Issa Mbeur leya nuun ne jegami combat le 24 juillet mi fo poye final arène nationale sakwana nuun nu ñaananam o paax a paax daal simna yaay maak kan saate fa faxa baab xa maak xa ndefnoma fop i fo xa tokora xe fo nijaay ke fo fop mi simna nuun a paax a paax waaw le ziar bu baax Souleymane xam nga ne woo na ay mbokkam te kaa yi yëguñu ne woo na ay mbokkam mais nga jëm bis bu rëy muy le 4 juillet ci arène nationale nga am adversaire boo xamante ni ñëpp dañ ko fee bàyyi nga ñëw jël ko waaw noonu la jàmbaar moom waaw poye final jàmbaar la man tamit jàmbaar laa quoi waaw ndaxte moom mu nekk jàmbaar moo tax mu nangoo jël sama avance ndax sama avance ba saison ba tijjee ba tey mu ngi tourné biir yëmbal kenn nangu koo jël moom nag moom biir yëmbal waaw mbër yu bëri nañ foofu noonu kenn nangu ta jël sama avance poye final moom moo ñëw jël ko bu jour ba nag nee ko dama koy fi mu commencé foofu laa koy delloowaat waaw foofu laa koy wax xam nga point final mooy fi lépp yem fi lépp commencé nan lañ koy wax sax fi lépp commencé début bi waaw ca départ ba la jëmaat waaw noonu lay demee mais nag moom li mu woote mooy jixaat fetal jixaat waaw te gars yi ne nañ yow moom da la yërëm a dóor mais dina la dóor non man sañu ko mais loolu la wax de ni mu leen yebee daal moom moo ko xam moom billaay du ko def waaw moom dama ne la gis nga ñuy wax nañuy wax rek ñun ñoom mën nañoo féetewoo jëf ji quoi te bu jour ba dinañ jëf waaw non du yàgg maanaam moom su yéexee man la neex su gaawee man la neex te day gaaw waaw maay diriger waaw mais dafa mel ni adversaire mais adversaire bi nga jël lépp loo ko woo ci bëre ci du daw loolu xeex bi tamit dawul loolu sama problème mooy est-ce que suivre nga ay combat suivre naa ay combat bu baax gis naa li muy bëre loolu yéemu ma dama ne la man damay takk sama ngemb di dugg si àll bi di bëre mbapat xeex xam nga paataar siin mbapat xeex moo fa am waaw dama fay def foofu dama fay def ay 8 jours yoo xam ne chaque jour damay def mbapat xeex waaw soo ko weedee laajal kii sama ginnaaw ñoom moom dëkkam laa def waaw billaay wallaay
wallaahi waaw dañuy dóorante amul ardo amul dara da ngeen di xeex da ngay naaj sax dem ñu sotti la xorom nga ñëwaat. kon ñoom lan moo tax ñu yab la ci xeex bi xanaa dañ laa xam. non man ku ma yab da ngaa seetaan samay combat seega nag samay combat maanaam man fi ma jóge moo sori du ma bëgg tënk samay supporters moo tax man su ma ñëwee di bëre damay bëre ay secondes grâce Souleymane moom mooy reporter samay combat benn bi 21 secondes la benn bi 19 secondes benn bi 1 minute waaw bii nii nag moom dina yéex ndax dinaa ko ñawal ba ñëpp xam ne man waaw maay loolu waaw dinaa ko ñawal bu baax dina ñam de. mais li ma jaaxal mooy fi ngeen dugg problème fa la fekk baax yëmbal buun nga xamante ni booy dañoo bëri mbamb bëri coow est-ce que coow loolu seen gars yi attan nañ. waaw yëmbal dama faa dugg sama combat bu mujj waaw gis nga noonu la demee waaw gis nga yëmbal fa laa jóge sama combat bu mujj fa laa jóge booy boobu wax na lu ne combat bi avant boobu man ak saafandu la woon saafandu bu yëmbal waaw suñu combat motul sax 19 secondes la man ak moom ma daan ko jël bu rëy ñëpp dar gémmeñ mais bii mooy gën a garaaw waaw bii mooy gën a garaaw nag kii dama ne la su xefee ma dóor ko mu wadd ma dóor ko mu wadd waaw dama koy dóor mu wadd dama ne la kuy bëre mbapatu dóor benn combat bu la jaaxalee da ngaa yab say supporter waaw damay ngemb gars yi di takk saret di topp sama ginnaaw may dem di dóorante ci àll bi dóorante ba final te doo xam kan ngay taseel kon benn combat jaaxalu moom waaw arbitre suuf la moo ko fi bàyyi nag. kon ñoom lan lañ la yabee. ah gis yar gi wala lan la. waaw yar geeg teggin gi ñoom ñu ngi naan man français la mais jour ba anglais bi mooy ñëw waaw anglais bi mooy ñëw waaw anglais bi mooy ñëw. mais dëkk bi nga nekk tey lan nga leen di sas parce que gis naa tey nga am mobilisation say morom ñi ngi sa wet say mag ñi ngi sa wet am mbooloo mu bari moo xamante ni mi ngi taxaw sa ginnaaw lan nga leen di wax ci combat bi ak dayo bi mu am te ki ngay bëreel tamit mbër la moo xam ni dafay mobiliser te yow tamit mbër nga moo xamante ni da ngay mobiliser looloo tax prési daal di bàyyi ñëpp jox la combat bi te ku sañoon bëre ci date bi nga xamante ni moom la prési tëgg ndax day jaay làmbam. waaw avant tout sax man foofu laa war a commencer quoi parce que bala maa def dara dama war a nuyu borom dëkk bi muy chef de village di suñu papa nga xam ne moom Ousmane Seck moom nga xam ne mooy suñu papa moom dañuy jàppale si lu bëree bëri te lépp lu ñu def si biir dëkk bi tamit dañuy dem ba si moom ñu tàgg ko mu jox ñu su ndigal ñu def ko te du su am dara lu ko metti waaw di nuyu tamit borom kër gi nga xam ne fi ngeen ma fekk nii tey muy Baye Cheikh Samb nga xam ne tey mooy suñu patron wax dëgg yàlla xattu kër gi nii comme suñu kër comme man dafa mel ni man Bawol laa dëkk mais fii ma nekk ni dafa mel ni maa ngi suñu kër xattaluñu ma fi dara waaw di nuyu maire bi tamit wax dëgg yàlla maa ngi ñaan yàlla bàyyi ko fi moom ba mu fekkee sama njariñ si làmb quoi parce que bu may dem moom moo may ñaanal bu may ñëw moo ma ñaanal moo taxaw fii sama taxawaayu yaay ci man waaw di nuyu tamit mami lay nga xam ne mooy suñu patron mooy suñu lépp moom la ñu liggéeyal mais wax dëgg yàlla tegguñu benn pression xam nga ku ne xam ne dëkk ak mbër dafa metti waaw te ñun instant yi dañuy nekk fii waaw combat bi bu jegesee nit ñi di dugg ak a génn xam nga di taqal di kii te wax dëgg yàlla bu ko neexoon mu ne ma lii waaw mais ñoom wax dëgg yàlla kenn ci ñoom du ma wax ne bul jaar fi wala yooyu waaw xam nga waaw di nuyu tamit waa école de Lissafène bu baax a baax di jël nayo bi di ko teg ci loxo coach Atou coach Mouhamed coach Laay di nuyu champion bii nga xam ne nii mooy hectare waalo bi nga xam ne moom tamit wax dëgg yàlla bëgg naa mu tooyal xaftaanam dem arène nationale waa ak étoile Ndiojon mii Papa Sow numéro 2 fii la dëkk mais tey dafa génn waaw nekku fi moo tax di nuyu coach Bakary ñi nga xam ne ñooy jàpp si affaire yi waaw bu méttee ñoom laay gis su neexee ñoom laay gis waaw ñi nga bëgg a sant gërëm leen mais tey sa waa dëkk est-ce que xam nañ dayo combat bi fi mu toll parce que forte mobilisation le promoteur bi di xaar ci waaw avant tout tamit suñu waa dëkk dama am foofu benn fans club bu fa nekk booy ndaw ñoo ko créé tudde ko Issa Mbër na la ko jaral booy ñu ngi préparé lu doy waar te jour boobu dañoo fas yéene jële fa ay car ñëw ñu dem arène nationale waaw di mafia yi nekk foofu déggoo bokk xalaat bi maa ngi leen di woo si combat bu baax ak mafia doomu séeréer waaw di ñaanal doomu séeréer sama mag la ñoo bokk ndey ak baay day bëre le 24 day daan le 24 ñu noos le 4 waaw incha allah wallaay ki koy wax français yaa ngi jum de mais waa yëmbal dafa am lu ñu yóbbante Souleymane boobu yaakaar naa yaa ngi taxaw ne nañ dañoo pare pour mbayaar man leen noo waa kër Issa ñeme wu ñoo mbayaar booy 1 million 500 lañ bëgg a teg dama ne la 3 millions pare ngeen pour mbayaar dama ne la bii code 11 bi la ku teg 1000 francs fay ko 11000 waaw nag ñëpp teg waaw man code 11 bi la waaw bii mooy code 11 bi ku ci teg 1000 francs rek fay ko 11000 waaw léegi ñu bàyyi la nga loo ci wax ci côté mobilisation waaw salaamaaleykum maa leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen béggee bu baax a baax di rafetlu jotaay bi quoi di wax ni àdduna nii la quoi ay nit bu ñu nekkee dañuy jàppalante Issa mi suñu rakk la mu jógee Bawal ñëw fekk ñu fii ñun ñu dëkk si dëkk bi man coach laa si moom préparateur physique laa si moom ba pare si dëkk bi laa dëkk sama maam moo sanc dëkk bi sama mag mooy chef du village fii mooy garage Benteñe
mook jas sore wuñu mook jam ñaar sore wuñu fii dëkk la boo xamante ne dëkk bu neex la bu am jàmm ñun ñi bëggante suñu biir bu baax a baax a baax fii làmb dañ koy dund Papa Sow fii la dëkk comprendre nga làmb nag moom mooy loolu yëfi góor la ku mën sa morom gagné Benteñe dañuy woo waa Benteñe yëpp woo waa Saafeen gépp fépp fu waay nekk te nga dëkk Saafeen woo nañ la si combat Issa bi nga ñëw jàpp si mobilisation bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ni gars yi nañ ñëw ñoom ñëpp kenn ku si nekk lépp loo jàpp la kat bu jotee na ko bàyyi nga ñëw jàpp si combat bi yaa ngi dégg Issa moom bu soobee yàlla liñ ko sas leen kasal mooy victoire te dinañ ko indil incha allah rabbi bu baax ñooy entraîné no chaque jour amul bàyyi chaque instant dañuy takk ba mu dëgër dóorante ba mu saf-sap waaw te bu soobee yàlla yàlla nañu ndam incha allah rabbi problème yaa ngi démarré de Souleymane léegi nag ci biir loolu champion bi nga xamante ni tamit magam la dañuy jox benn une minute rek mbër dégg nga li sa rek wax waaw boo gisee lu mel nii tey sa xel ci lan lay def salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi ziar ñëpp cat ba cat bàyyiwuñ kenn ku lim da ngay jum waaw wax dëgg yàlla Issa moom xam nga ñun ñoo fi nekkaale di entraîner chaque jour mu di champion aussi te xam nga champion moom ku nekk ak moom morom champion moom moo koy xam te moom vraiment ku yaru la moom soo ko gisee nii ci kanam da nga naan non nice mais moom wax dëgg yàlla ku am safara la waaw ku am safara la bu baax moom loo ko indil rek daanaka moom mi ngi ci chaque jour ñu ngi contact le 4 incha allah ndam incha allah daanu mobiliser incha allah arène nationale dina fees dell daan ko mobiliser incha allah warabi ndam incha allah warabi nañu am le 4 incha allah warabi yàlla dina ndam incha allah warabi waaw hectare dëgg la. mais nag sa tur bee tax gars yi ñeme wuñ la de hectare barke borom Touba en tout cas loolu ñu si mënta dégg Souleymane tey Benteñe nañ gën a jàppale mbër yi nga xamante ni ñi ngi fi ndax boo xoolee Issa li mu wax nii war na tax waa dëkk bi yëpp fippu boo xoolee hectare li nga xamante ni wax na ko ak kursam léegi ñu def mobilisation ñëw dooleel Issa ñëw dooleel promoteur bi ndax làmb léegi dafay dox ci mobilisation te boo xoolee Issa buy dox ay jéego di avancer ci làmb turu Benteñe dafay gën a dem ñi ko xamul woon dinañ ko gën a xam ñi ko xamoon daal di koy gën a xam dafay nekk loo xamante ni lu am solo la léegi nag dañuy ñëw ci côté yéen fii fi ngeen di jógee sori na mobilisation bi yan coono ngeen si daj ba ñëw arène nationale parce que wax nga ko sànq booy ñëw 4 ba 5 ba 6 car daf lay topp te loolu yaakaar naa car bu nekk ay 60 000 da nga koy fay dafay nekk lu metti waaw loolu avant tout dañ ciy woo suñu autorités yi nga xam ne nii ñoo nekk fii nekk biir Saafeen ku si mel ni monsieur le maire Mamadou Ndione waaw ñun say doom ñoo lay dagaan nga jàppale ñu xam ne ñun ay ndaw lañ rek yuy jéem mënaluñ suñu bopp dara te fii tamit ku dem dañ laa teg loxo quoi waaw te ñun fii bu ñu fi jógee dañuy yóbbu ay 3 car wala 4 car te day am supporters yu des fii yoo xam ne dañuy jënd ticket duñ mën a dem car bu ne nga bëgg a fay 50 000 bëgg a togg ay añ bëgg a def regroupement xam nga loolu day xaw a métti quoi waaw bëgg a xam nga te oto bu ndaw bi la yóbbu sax da nga koy fay mu door laa yóbbu mais heureusement man am naa sama benn xarit boo xam ne ni Birama wax dëgg yàlla moom heure bu mu amee combat mooy taal otoom waaw sol si gasoilam yóbbu ma aller ak retour waaw te du ma laaj dërëm waaw mais daal autorité yi nekk fii nañ si jàpp waaw Jibi Alsaan waaw Mondour ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax ak Madi waaw waaw ñu am fii kii Mamadou Ndione la tudd waaw Ndione Mamadou Ndione Souleymane damaa bëgg Mamadou Ndione na jàppale xale bi ndax le jour si ci kattanu yàlla ki muy bëreel meeram jëndal na ko ay bolok yi baree bari Mamadou Ndione dañoo bëgg nga jàppale Issa mbër mii ndax yow tubaarkàlla gis nañ ni ngay jàppee ci développement réew mi ku wax làmb wax moyen ku wax làmb wax facteur de développement te Issa tey sa doom la sa rakk la sa jarbaat la day porter drapeau bi nga xamante ni yéen ñaar yéen a koy bokk te damaa bëgg bu làmb ji jeexee bu ma laajee Issa mun ma Mamadou Ndione tubaarkàlla jëndal na ma ay billets ñu mun koo sàjji ci caméra yi ndax loolu du mën a ñëw. waaw ak kii Madi Touré Madi ñu ngi koy waaw Madi Faye waaw Madi ñu ngi koy woo bu baax a baax moom tamit gis nañ ni muy jàpp si combat yi wax dëgg yàlla combat Papa Sow bi jàll jàpp na si bu baax a baax mais tamit dañoo bëgg rek ñoo xam ne ñun bu ñu dem drapeau Saafeen la ñu yóbbu donte nag Bawol lañu dëkk mais fii la ñuy jógee Saafeen te tey ji nii fi ñu teg suñu bët mooy fi mbër yu mag yi egg roi des arènes te roi des arènes bu ñu ko jëlee balaa fanaani Bawol day fanaan Saafeen door a dem Bawol kon nag drapeau Saafeen la ñu porté waaw te bu ñu jàppale ñun am nañ gëm-gëm ne du yàgg dara dañu doon roi des arènes parce que lamb amuñu daray caaxaan lu ñu ciy def bu ñu demee dañu wane fulla ak fayda jom arbitre suuf la ñu dox suñu kaw adversaire def ko li ñu koy def ñu bisiwaat waaw nañ si jàpp ñoom ñëpp autorité yi waaw di wax tamit Baye Cheikh mi nga xam ne nii moom mooy borom kër gi ma nekk nii waaw gis naa ni may taxaw sa combat mais maa ngi koy waat si combat bi mu jàppaas bu baax a baax xam ne na gën a jàpp rek metti na nag waaw metti na ndax tey yii nga nekk ci nit di génn chaque jour sa alal di ko dundal muy lekk ka naan ba pare mu am combat nga yëkkat di ko jox metti na mais nag
ci kanam tuuti rek waaw dinañ leen fay waaw dinañ leen fay waaw di nuyu tamit sama course bii nii waaw wax dëgg yàlla gis naa Mame Mbaye la tudd gis naa taxawaay bi mu am si man bu baax waaw wax dëgg yàlla tey ji lekk naan lépp damay woo këram di ma jox lu nekk waaw loo xam ne man mënu ma ko fay di nuyu soxnaam bu baax waaw mbër dafa naqare yor xol bi dafa naqare te damay dem foofu di lekk bay ñiit bool bi laay damay rus sax waaw di nuyu tamit soxnaam Mami Fall bu baax a baax waaw di nuyu tamit maire bi nii maire Mati mi si kër gi Mati Fall waaw sama yaaju baax tamit waaw Ndey Mareem kii Mbay Samb ñoom Aysatu ñoom Aram ñi ñëpp amu seen fay waaw di nuyu tamit sama benn kilifa goo xam ne heure bu mu amee combat day jóge Parcelles ñëw ba fii ngemb ma yóbbu ma arrêt ñu koy wax Alaaji Diouf Baye Fall mu ngi dëkk Diané di nuyu tamit sama papa bi nekk Diané Pape John maa ngi koy ziare bu baax a baax di ko waar si combat bu baax Jàmme Kama sama papa la maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi di woo suñu Babacar waaw kooku moom dama ko woo si séeréer ndax sama mbokk séeréer yi xam ne moom laa woo waaw suñu Babacar barol ne Mbour Sine mi xoy nga paax na combat fa neeke combat ne combat fo mi o biyof mi na xoy na combat ne paax di woo waa Batal waa commune de Ngoy Aliou Sylla ñëpp maa leen di woo tamit suñu futur maire Ngoy Aliou Sylla muy Mamadou Moustapha Ndong maa ngi ko bu baax di sant samay mag ak samay rak sama mag Maam Jaara Ndong waaw gis naa combat bi passé dafa yëkkati xaalis bu combat bi sa combat sax da yëkkati xaalis fan yii rek bi ma demee dëkk ba dafa yëkkati xaalis bu bëri waaw jox ma di nuyu tamit Yungar Diagne mu ngi dëkk Gosaas démb daf maa wéef damaa tiit bi ma gisee wéef bi sa combat noonu lay def waaw di nuyu tey waaw waa kii Koupantoum village 1 ba village 15 rawatina nag waa village 14 bi ma nekkoon nga xam ne fa laa nekk début saison bi fa laa débuté fa laa njëkk amee samay final ak yooyu noonu maa leen di woo sama siika mbay yi nekk foofu ku si mel ni Demba Diouf Koora Faye Kori maa leen di woo Ngañ Seen village 14 Buubu Jom village 11 ñooñu noonu ñëpp maa leen di woo si combat bi bu baax waa Jaawle aussi maa leen di woo ci combat bi bu baax waa Baba Garage sama patron foofu noonu Ñas maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax waaw di woo tamit kii Baye Cheikh Lay sama patron Touba moom laa doon liggéeyal Baye Cheikh Lay maa ngi koy woo si combat bi bu baax sama adversaire li ma koy wax leen la rek maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér ak fekke ak tal ba jour ba mu ñëw ñu jàkkaarloo yàlla may ma ndam ci kawam waaw ndam lu sedd guy laa bëgg si kawam. gaa yi tey gis ngeen ko doxantu la woon ak ñëw fii ci Benteñe fekk si xale boo xam ne champion la soo gisee li ko dar nii nga xam ne ñi ko dar yàgg na noo suivre lamb yàgg na noo topp lamb li ma koy wax rek xale Souleymane mbër bu yoroo tey bëri xam-xam day ja liggéey lu mu yor moo ko moom te boo xoolee témoignage bi ñu def si moom da ngay xam ne yaru taxu la bañ a doon mbër dañoo yaakaar ne mbër da ngay wag rek def ay mbir déedéet gis nga bandi mbër dëgg-dëgg biir géew la bu arbitre sifflé léegi gis ñoo xamante ne seen lépp ay raji-raji bu arbitre sifflé ñu mel ni ma yaasin ak jaal kenn xamul lu mu doon waaw kon gars yi nañ ci gën a bàyyi xel kon ñu jox leen rendez-vous 2 minutes rek waaw ñu jox leen rendez-vous le 4 juillet incha allah mais dafa am sama ñaari kii mu xaw a fàtte quoi muy Baye Fallou Cissé maa ngi ko woo si combat bu baax moom jëkkëru sama mag la mais sama licence moom moo ko renouvelé waaw grand Moussa Ndong borom Daaru Salaam kii maa ngi koy woo bu baax grand Moussa Ndong maa ngi ko ak ñaari Tafa Fall yi nga xam ne nii su ma def interview dañ may woo di ma conseiller waaw muy Tafa Mbalem ak Tafa Thiawen ñoom ñaar ñëpp maa leen di woo bu baax a baax si combat bi di woo capitaine Youssou ñu ngi lay woo gis nañ taxawaay ci jeunesse bi sa taxawaay ci jeunesse bi ñu ngi lay woo bu baax a baax waaw di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn waa jëm ñaajo sama mag Sam tamit maa ngi lay waa ñëpp daal na ñëw le 24 6 car laa bëgg a yóbbu bii 3 car laa yóbboon bii 6 car laa bëgg a yóbbu incha allah waaw yàlla ma ñu solo mbokk yi rendez-vous le 24 juillet fële ci Arène Nationale ak Prési Production jërë ngeen jëf le 4 juillet